salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Macky Sall ci bu mu doon waxtaan ak BBC la ne kon amul ay kàddu jéggal yu mu war a def waa Sénégal ndax deful benn faute waaw mu jéggalu te ci 24 bii ñu dëgmal mooy bisu élection muy woo Sénégalais ngir ñu voté ci calme. Idrissa Seck ca candidature am ba la ni na kon candidat yi def attention ci waxi xeet yeeg waxi waaso yi ñuy yëkkati ci réew mi na xaju fi. Bassirou Diomaye Faye dal ne bu fekkoon candidat yi fi nekk di tëb di dal mën nañu kon Sénégal du bokk ci ñaar fukki réew ak ñeent yi gën a ndóol ci Sénégal ci àdduna bi waaw Cheikh Tidiane Dièye ne wàcc na moom bëggatul kenn woteel ko na ñëpp ñi ko bëggoon a woteel Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba dal ne bu faloo def na pacte boo xam ne ñaari at doo dégg syndicat wala dara kenn ku nara gëléw ci réew mi. Aliou Mamadou Dia dal ne ca Ziguinchor li mu yéene Sénégal buñ ko joxee réew mi ci fan yu néew ay waxtu yu néew looy safara mboolem jafe-jafe yi réew mi. juróom 25 organisations la ñu ne ak 15 députés yu parti démocratique sénégalais ñoo ne dañuy dem jàppale ji Amadou Ba. Karim Wade ne ca tonet daal ne Amadou Ba moom ci boppam dafay def ay deal fi mu ne nii ngir bëgg fexe nu mu sàccee élection yi daal di mën a wax gaaw ne gagné na ko au premier tour kon élection yaa ngoog mbir yi takkart naase na te jaxasoo waaw jaxasoo na de am na genn gaarug loo ca goo xam ne ay doomi Sénégal la yeboon ca ndax la daanoo ñoo fa génn àdduna bari na jëloog jàpp